salaamualeykum wa rahmatullah mbokki dégg diine mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel ngeen jàpp ci ñu am ko waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75% tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko léegi moom la ñuy def en direct ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu moyens yu muy laaj gën a bari ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo ndax fu ñu toll di gën a dëgër waaye itam mën a jot yeneen bébét yi nekk ci sunu kanam ni dégg diine nekkee ndakaaru di couvrir programme yu baree bari ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu buntu yiw bi képp koo xam ne bëgg na cee jàpp mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38 nga mën ko yónnee ci Western Union Ria Wave wala Orange Money. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki dégg diine mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal. moo yor nganeel moo laqti koom moo bind lépp te moo ko moom weetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo nu moom soo dee xalaat ni mu def ci kaw sunu dend bi doo jukki naw moom rekk a sañ moom rekk a gaw mindeef yi yàllay sun boroom aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam sunu sellaloon ñépp gëm te gëm bi taw ñépp yum nanu maase sant ko bàkk ko màggal ko booleeg bëgg ko sellal ko gëm ko te jokku ko ab jam dafay nangul borom moo doy te wor moo man te sañ mooy bijjiwu aw ay mu jañ li mu xas dogal loole du dañ kii mooy borom kon moom du juum li mu bindu doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom moo tax amul soxna ki doom yàlla nu sos yàlla nu moom tuubal bala faatoo di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jaw ab lar dafay nangul borom nun alquraana di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo niitaloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom nanu ngoy ci yàlla te yal fandoo weetal borom bi te àndandoo bañ ko wutal ay dendandoo ndax mooy ku wet ki amul morom moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu num ceeb ak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat borom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci ngëm leerug sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom yow yàlla yàlla nga may nu gëm raxasal nu xol yi ta def ci xam leerug sa téere bi nañ ci jëm yaay sun borom doo am morom bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ñu ngi sant borom subhanahu wa taala di julli ci yonentam alayhi salatu wassalaam di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak képp ku topp seen tànk bekër bis peñ di taxaw mbokk yi ñu ngi ñëw yéen ci seen édition spéciale Arafat di ci daral gan gu tedd di al ustaad Omar Diallo xafidahu llahu wa raah
xamante ne ku ñu ràññee la ku ñu xam la ci toolu daawa bi kon dañ koy bàyyi mu nuyoo laata ñuy jàll ci émission bi kon oustaz tafaddal mashkuran majur. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Dégg Diine ci biir réew mi ak ci bitim réew ci fan yu màgg yi ñu nekk rawatina ci bés bi di bésu Arafat di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq defal leen ko. di la nuyu Muhammad di nuyu techniciens yi nga xam ne ñoo jàpp ci li nga xam ne mooy émission bi ba mën a am jàppandal ci mbokk yi mën ko topp incha allah di ñaan yàlla defal ñu tawfiq. kon oustaz ngir ñu bañ a guddal dañuy jàll ci laaj bu njëkk bi sa laaj bu njëkk bi mooy ban importance ban njëriñ la bésu Arafat am ci lislaam. alhamdulillah sunu borom subhanahu wa taala mooy bind ay mbir yàlla bi mu bindee dafa jël ay jamono yoo xam dafa jël zaman yi jamono yi gën yeneen jamono yi sunu borom dafa bind fukki weer ak ñaar jël weeru koor mu gën ci weer yi mu bind juróom-ñaari fan jël bésu ajjuma mu gën ci bés yi moom borom bi subhanahu wa taala yàlla bind guddi gi def guddi leetul xadri mu gën ci guddi yi leetul xadri doon guddi gi gën ci guddi yi sunu borom subhanahu wa taala bind bëccëg yi def fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski doon bëccëg yi gën ci bëccëg yi moo tax alayhi salaatu salaam mu ni amul benn waay bu jëf ju baax ju gën a màgg mu jëf ko ci 10 jours yi loo def ci lu baax moo xam julli saraxe jàng alquran déglu lu baax tere lu bon woor umra wala aj màkka wala rendi deret tuur ko loo mën a def ci lu baax nee na soo ko defee ci fukki fan yi moo gën nga def ko ci yeneen jamono yu dul moom saxaaba yi ne ko ba ci jihaad ci yoonu yàlla mu ne ba ci jihaad lu dul rajulun xaatara bi nafsihi wa maalihi walam yarji minhu shay nee na loolu waa joo xam dafa génn dem jihaad yi yóbbu bakkanam yóbbaale alal ji mu am yëpp bàyyiwul dara mu dem bakkanam ñëwul alal yi ñëwul mu ne xanaa kooku kon loolu lu yéeme la mooy fan yi fan yu màgg la moo tax dafa wax ci beneen xadis ne afdalu ayaami dunya mooy fan yi gën ci àdduna fan yi gën ci àdduna mooy fan yi borom xam ñu ne bëccëg yi su dee bëccëg yi yii moo gën bu dee guddi yi fukki fan yu mujj ci weeru koor moo gën ndax li ci leelatul xadri rek loolu li muy tekk mooy fan yu màgg la fan yooyu Arafat ne ci Arafat nekk bés bu màgg boo xam ni bés bu màgg la lu tax mooy ñaari mbir daje Arafat dafa nekk zaman nekk makaan dafa am temps ak lieu temps bi mooy foog mu nekk 9e jour ci weeru koor lieu bi mooy bés bi nit ñi taxaw moo Arafat dafa am montagne bu tudd Arafat am place bu tudd Arafat nekk Makka place boobu ña nekk Makka dañ fay taxaw bés buñ fay taxaw moo tolloog juróom-ñeenteel bi yow boo bëggee ñëw tax leen wut sa Arafatu bopp di nga am jour bi mais amoo place bi Arafat ñaaree ànd jour beeg place bi moo tax yow boo nee man sama Arafat tey la dañ naan la waa d'accord sa jël nga sa Arafat ana place bi parce que Arafat dafa am place bu ñuy taxaw mu bokk ak juróom-ñeenteelu fan bi maanaam suba tey wala maanaam maa ngi naan suba tey ci Arafat bi tey bu fekkee dañoo woor tey Arafat bis biñ ko woor nii ñun ñu ajiwul ñi aj Màkka ñu ngi taxaw nii Arafat ñu ngi taxaw nii Arafat yoo nee da ngay bàyyi ba suba mu nekk sa Arafat waa ña taxaw Arafat jóge nañ fi tey di ñoom suba mooy yowmul hajjil akbar mooy yowmul nahr mooy bésu tabaski mooy bésu aj Màkka bu mag bi ci la ñuy def tawaaful ifada sànni jamra après ñëw def tawaaful ifada kon Arafat dafa am li nga xam ne mooy zaman ak makaan ñaar yi dañoo lënkoo boo ko bëggee tàqale nag da nga sonn moo tax alayhi salaatu salaam dafa ne ponk bi gi ëpp solo ci aj Màkka mooy Arafa mu ne alxajju Arafa aj Màkka daal mooy Arafa moo tax ku taxawul Arafa sa aj Màkka yàqu na li ñuy wane mooy taxawaay bi ak bés bi dañoo ànd taxawaay bi ak bés bi dañoo ànd moo tax loolu Arafa nekk dayo bu am solo nekk lu màgg ci lislaam nga xam ne dafay nekk juróom-ñeenteelu fan bi ci weeru tabaski waaye nekkaale bés bi nit ñi di taxaw Arafat ñaari foog ñu ànd moo tax mu nekk lu màgg moo tax même jaam yi bu ñu taxawee Arafat ngëneele ci nekk suñu borom day tiit day puukarewu nee na yonent bi nee na day yàlla day wàcc ci asamaanu aduna ne malaayka yi xool leen sama jaam yi xool leen sama jaam yi di tiitaru di puukarewu ci malaayka yi luñ bëgg luñ ñaan ma jox leen buñ sàkkoo jéggal ma jéggal leen moo tax Sufyaanu Sawri benn waaye dafa ñëw ci moom fekk mbooloo mi taxaw Arafat affaire bi yéem ko mu ne Sufyaan waaw bés bii tey ak mbooloo mi taxaw fii tey nga xam ni tàngoor wi ñëpp taxaw fii di ñaan di tudd yàlla kan nga yaakaar ni moo gën a texee di moo gën a toskere tey ci bés bi mu ne ko waaju yaakaar na suñu borom du jéggal gaa yi tey képp ku yaakaar ñii taxaw fii tey ci bésu Arafat bi yàlla du leen jéggal neen kooku moo gën a toskere ci jaam yi tey kon nga gis ni bés bu màgg la suñ borom da ciy jéggal jaam yi waaye ñëw na ci beneen xadis ci Sahih Muslim yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne maa min yawmin amul benn bés boo xam ne aksar gën naa bëri
an yutiqa allahu fihi abdan min an naar bil yawmi arafa yàlla di goreel jaam ci bés bu toll ni lam koy def ci bésu arafa yàlla ay million doomu aadama lay libéré safara ñu waroon dem safara yàlla goreel leen ñu dem àjjana loolu amul beneen bés bu ko yàlla def weeru koor dina libéré dina goreel ay nit ñu waroon dem safara ñu dem àjjana mais lim koy def ci bésu arafa nombre bi amul beneen jour bu mu koy def parce que bis boobu day bëri dana am ñu bëri ñoo xam ne bés boobu la leen di yàlla jéggal ñu dem ci àjjana goreel leen ci safara ñu dem ci àjjana te ñoom xamuñu ko suñu borom defal leen ko kon loolu li muy tekki mooy bés bu màgg la ci l'islam du bés bu tuuti beneen bi ñëwaat na ci borom xam-xam ni ko Ibnul Qayyim waxee ci Zadul Maad mu ne ajjuma moo gën mooy bés bi gën ci bés yi waaye bésu arafaat ak bésu tabaski ñooy bés yi gën ci bésu at mi 365 jours yi boo ko jëloon arafaat ak tabaski moo ci gën donte am na wute bu ndaw ndax arafaat a gën wala bésu tabaski gën am ci borom ñu ne arafaat a gën am ñu ne déedéet xadis dafa ñëw dafa wax ne yawmu arafaat wa yawmu nahri wa yawmul qar nee na bésu arafaat bésu tabaski ak bésu qar mooy ñetteelu fan bi arafaat jàlle fa bésu tabaski bés bi ci tege mooy bés bi ubbi li nga xam ne mooy bésu ayaamu tashriq bés boobu lañ tuddee yawmul qar parce que nit ñi dañuy am istiqraar mina bés boobu am ci borom xam-xam ne mooy bés bi gën kon bésu arafaat ci bën yi ala kulli xaal ci bés yi gën ci at mi la naka noonu li nga xam ne moom mooy bésu tabaski kon bés bu màgg la ci l'islam de bés bu tuuti ñi nga xam ne dañoo aji màkka dañuy taxaw arafaat ñi nga xam ne aji wuñ màkka am na lu leen ci war xëy na laaj bi dana ci ñëw incha allah waaw li muy wane mooy bés bu màgg la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la du bés bu tuuti te comme benn yoon la ci at mi nit ki na ci góorgóor lu tax mooy at ak at li ci xew dafa bëri bésu arafaat su la rawee déwén dara amoo garanti dana la fi fekk fii ak 1 an li fi xew bëri na li mën a xew dafa bëri feebar a ngi fi lajjee ngi fi handicap a ngi fi accident ngi fi faatoo ngi fi tëlee ngi fi yëpp a ngi fi kon ku yàlla may nga fekkee ko bés bi bu mu tuuti ci yow waaw. aywa jazakumullahu xayran ustaz ci leeral bi ci noonu rek am na la ngeen wax ñu jàpp ne bésu arafa ñoom dañuy jàpp benn bés boo xamante moom mooy seen bés ñu jàppee ko arafa comme lu muy xewee ci suñu réew mi nii léegi ñooñu lan lañ leen mën a wax ñoo xamante ne dañuy jàpp bés bi mooy seen bésu arafa wala léegoo léeg mun nañu woor bésu arafa mooy 9e jour bi waaye tëbal benn fan gannaaw gi ñu woor ñu julli li nga xamante ne moom mooy tabaski. waaw xam nga diine par parlo ak fanatisme day dem ba lëndamal xel parce que arafaat bu dee ñaara ci daje mu neex la mu naqari la nga bëgg ko nga bañ ko arafaat place boobu màkk la ko yàlla def Sénégal amul arafaat Mali amul arafaat Mauritanie amu ko Gambie amu ko Cap-Vert amu ko Guinée Conakry Bissau amuñu ko France amu ko Amérique amu ko Turquie amu ko Qatar ak Bahreïn yi gën a sës ci màkk sax gën a sës ci dëkk ba amuñu ko màkk la am léegi yow comme arafaat màkk la nekk bés ba ñuy taxaw arafaat bu fekkee nee nga arafaat li muy tekki day mel ni kon ñi taxaw arafaat nga xam ne ponk la ci aj màkk ñoom amuñu arafaat kon xanaa loolu lay tekki ndax loolu nit dana wax ni jaamu yàlla yi bés biñ taxaw arafaat nga xam ne taxaw arafaat ponk bi ëpp solo ci aj màkk ci la maanaam amuñu arafaat mooy bu ñu amuñu arafaat amuñu aj màkk ndax nit sañ naa taxaw di wax loolu nit ko ànd ak sagoom daanuwul ci saret jinne sabdu ko feebar amul feebaru xel taxaw wax ni ñi taxaw arafaat bés biñ taxawaat amuñu arafaat loolu il faut nit ki dëgër fit wala mu war a alko rek moo koy wax arafaat bés bi nit ñi taxaw arafaat bés boobu mooy arafaat kon nag arafaat benn place la am moo tax di ci jéem a débat wala di jéem a tàqale arafaat wala di jéem a wut sa bésu arafaat loolu li wolof di wax la mooy jéem a yenu loo attanul la te wolof nee nañ ku yenu loo attanul ñi lay seetaan ñoo koy njëkk a xam gis nga boo doon yenu taabal ji attanoo ko gaa dañu xam ne attanoo ko dañ lay seetaan ngay kër-këri rek moo tax booy jéem a wut sa bésu arafaat yi dañuy toog di la seetaan rek te xam ne arafaat moom arafaat la macha allah leer bi am na solo Oustaz ci noonu la ñuy jàllee ci benn laaj bi mooy ban importance la ki nga xamante ne taxawul bésu arafa maanaam fekk ko màkka woor ko ban importance la am ci ki nga xamante ne moom moo woor bésu arafa. bésu arafa bés bu màgg la ni ñu ko waxee te mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski nga xam ne ci lañ nekk nii arafaat yonent bi alayhi salaam nee na sawmu arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira sanatayn asana allati qabla wa sana allati baada nee na bés xadis baa ngi saxi muslim donte am na ci borom xam-xam yi ñu ko jéem a génneel illa lu tax mooy xadis bi muslim da koo solo ci abu zubair solo ko ci jaabir te abu zubair dafa ana mooy tasrixut bi sama waxul ne dégg naa waaye borom dañuy wax ne
anatu Abu Zubair ci Jaabir kooku dafa mel ni parce que dafa taxaw ak moom ay at Abu Zubair dafa taxaw ak Jaabir ay at ba su ne jëlee naa ci Jaabir même su ne nettalee ma wala wax na xadis bi day am daraja bu wér loolu sew la ci xam-xam xadis moo tax boo déggee kuy jëm xadis bu mu la bett lu tax ma dugg ci nii sax mooy boo déggee kuy jëm xadis parce que ne benn non xadis bi dafa am illa gu ci nekk waaw borom xam-xam xam nañ ko wax nañ ko te muslim mi ko génnee xam na ko muslim ci boppam xam na ko moo tax mu génnee ko te moom dafa charte ne xadis bu wér lay génne ci saxiixam kon xadis bu wér la jéem ko lottal moom ku ko bëgg a lottal yaay lott xadis bi lottut xadis bu wér la ku ko jéem a lottal yaay lott ci xam-xamu xadis kon xadis bu wér la te am na yeneen riwaay yu newul ci muslim yu koy dëgëral beneen bi mooy lu wér la loo xam ne sax na ne yonent bi da ko daan woor saxaaba daat ko daan woor kon bésu arafa woor ko day tax yàlla jéggala bàkkaaru at mi nga génn ak bàkkaaru at mi nga dugg Muhammad ban at lañ nekk ci atu julit ñu ngi 1448 ñu ne arafaat ban jour la 9e jour su dee mois bi 30 jours la soo wooree 9e jour 9 soo ko mooy ci 30 lan moo lay dese 20 mooy des kon soo wooree 9e jour yi 20 jours moo des soo xëyee am 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 ba agsi ci 1 soo agsee ci 1 bi mooy 1448 bi jeex na afoon jeexal nañ 1447 bi jeex 20 jours yi des boo ko jeexee yàlla jéggala bàkkaaru atu 1447 xam na bàkkaar yi ci defoon nga xëy suba muy premier jour muharram muy 1448 premier muharram 1448 muy année bu bees bi année bees boobu nga dugg ko xëy dugg ko yàlla jéggala bàkkaaru année 1448 bi te yow yaa ngi ciy door a dugg defagoo ci bàkkaar mais yàlla xam na ni yan bàkkaar nga ci war a def loo ci war a wax loo war a dugg lu sa yoon nekkul loo war a wax lu la wóorul koo war a tooñ bokkaale bi nga ci war a def wax lu dëgg ñaaw njort ci loo war a ñaaw njort tooñ yi nga ci war a def yàlla xam na ko moo xam jëfu xol la moo xam jëfu wax la moo xam wax la wala jëf joo def ci say cër wala sa xol yàlla xam na ko yàlla jéggal naa la ko te duggagul waaw maanaam woor benn fan am ci tuyaaba gu toll noonu loolu lu ñuy sàggane bakkaaru at mi nga génn ñu jéggal la ko at mi nga dugg ñu jéggal la ko maanaam diggante boobu soo ci faatu woon mën nañu wax ne set nga ci bàkkaar waaw loolu tuutiwul de ci benn fan boo woor muy bésu arafaat bi loolu moo tax nit ki lu mu mën a rey boppam pour war ko na ko def lu tax mooy déwén amoo garanti da nga fi nekk te bii soo ko war a jéggale atu bàkkaaru ñaari at yi bi nga génn bi nga dugg loolu wàññi na ci sa bàkkaar yi nga amoon yëpp lu bëree bëri loolu bu ci yàlla sukkandikoo mën na laa jégal moo tax nit ki na góorgóorlu wóor bés bi te bañ a déglu ay polémique ak ñuy sikki sàkkaloo nit ñoo xam ne luñ bëgg nit ñi lu leer seen diine ñu ñëw di leen duteloo naan la woor arafaat rotul ci alxuraan ak nangam ak nangam wax yu kenn xamut te ñoom li ñuy jëfee te rotul ci alxuraan ak a bëri kon bés bu ñuy woor la du bésu xew du bésu puukarew du bésu nekk ci marché yi li jënd dàll bu bees yére bu bees portable bu bees ñaw bu bees yendu ci ba doo wóor bés bi wala tey nga yendu ci guddi gi yendu ci ba boo xëyee doo mën a woor déedéet nit ki na xam ne bés bu ñuy préparé noppalu ba am kàttanu mën a woor préparé koor gi noppalu gu doy préparé yéene ko woor ko ba bu xëyee nga xam ne day woor arafaat su ko defee koor gi muy nekk ci bésu arafaat bi mu sellal ko it suñ du ma riirandoo rek parce que jaamu yàlla dafa aajo sellal su ko suñ borom nangulee lu rëy la mooy jéggal bàkkaaru at mi ngay génn nii te moom la ñuy waaj a génn bu yeboo ñu ne ñu daanaka suñ décembre lañ nekk mooy zulhijja muy dernier mois ci mois lunaire ci weeru julit dama wax weeru olof parce que olof yi moomuñu ko weeru julit la ñu war a tàmbali suñ at bu bees muy muharram nga xam ni kon 20 jours a ciy des bu jeexee ñu dugg premier muharram yàlla jéggale bàkkaaru 1447 jéggale bàkkaaru année 1448 muy at mu bees mi ngay dugg loolu rëy la moo tax nit ki na ko wor ki nga xam ne ajiwul màkk da koy wor ki aji màkk moom day taxaw ci palaasu arafaat ba ñaan yàlla taraxlaayu yàlla wàcc tiim leen puukarewu ci malaayika yi su ko defee mu nekk bésu toroxlu bésu ñaan bésu tudd yàlla bésu jéggalu bésu baalante waaye bésu ubbiwaat page bu bees ci sa dund kon ki ajiwul moom da koy woor ki am ngànt nag ci bañ a woor mooy jigéen ji satul wala mu feebar goo xam ne tax na mënta woor wala mu nekk ci tukki man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar ñooñu teggal nañ leen waaye ki nga xam ne amul ngànt nag li tax moom ngànt mu ñàkk bañ a woor na ko woor kéem kàttanam jigéen ji nga xam dafa nekk iraada grossesse bu tax mënta woor wala muy nàmpal koo xam ne tax na mënta woor kooku dañ koy jàppal ngànt waaye bis bu yéene woon ne man de damay nàmpal wala setuma damaa ne ci tukki waaye bu toon ak loolu damay woor ñu bindal ko tiyaaba koor gi yonent bi nee na ku doon def lu baax
waaye ngant ñëw téye ko ba defu ko dañ koy bindal tuyaaba loola bal ci xaswatu Tabuk bi ñëw ci suratu tawba yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ay saxaaba ne leen wa inna fil madinati la rijal mu ne madina am na ay góor yàlla yu fi nekk ma sirtum masiran amul benn dox bu ngeen dox wala qata'tum waadiyan wala ngeen jéggi benn xur illa kaanu maakum loolu ñoom ñu ngi nekk ak yéen ca loola loolu lan la ci jublu mooy ci yéene ba ñoom demuñu dañoo am ngànt demuñu xeex dañoo am ngànt mais nee na jéego bu ngeen jéggi ñu ngi ànd ak yéen di ci am ci tuyaaba xur bu ngeen ak dépassé jéggi ko ñoom dafa mel ni ànd nañ ceeg yéen ngir seen yéene gis nga makaanatu ni yéen ni mu amee solo kon mën ngaa bañ a woor Arafat am yéene woor bi far nga am ngànt ba wooroo ko ñu bindalu tuyaaba ko woor loolu lu rëy la waa ji woor ko ñu jéggal ko bàkkaaru ñaari at yow wooroo ko mais yéene woon nga ko nga am ngànt ñu bindal la tuyaaba ku ñu jéggal bàkkaaru ñaari at te yow wooroo mais yéene bi nga am ma tax lu am solo la nit ki même bu fekkente ni am na ngànt na am yéene ne dinaa ko woor bu amee ngànt ci diggante ñu bindal ko tuyaaba ko woor lu am solo la ci ka daan woor ren mu am ngànt dañ koy bindal tuyaaba koor gi loolu mooy importance su yéene ci diine lu am solo la. comme daal saa suñu déggee daal mooy léegoo nga gis yenn soxna yoo xamante ne dañuy nekk ci état xaw a jaaxle ngir ne bés boobu mënuñu kaa woor kon daal man nañ fexe defar seen yéene rek su ko defee borom subhanahu wa ta'ala seen yéene ak aussi bu fekkoon am nañ aara di ko woor ren loolu téye leen ba wóoruñu ko ñu bindal leen tuyaaba ko woor parce que bu fekkutoon ak gànte dañ koy woor te yéene baa ngi fi lu am solo la moo tax nit ki war a bàyyi xel bu baax yéeneem ak sellal yéeneem. macha allah sa loolu leer na sa ci noonu la ñuy laajte maanaam ban ñaan la ki nga xamante ne fekkee ne bésu arafa mu ngi koy ñaan ci bésu arafa ban ñaan mooy ñaan bi gën ki nga xamante ne nit ki mu ngi koy wax ci bésu arafa. bésu arafa ñaar la yonent bi alayhi dafa wax ni bésu ñaan la ñu bàyyi ci xel beneen bi mu ne dafa am ñaanu boppam ñaari bokkul ñaanu boppam gi mooy dane afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa lahu hamduhu ala kulli shay'in qadir baat bi gën bi ma wax man ak yonent yi ma jiitu ci bésu arafat mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla amul kuñ koy bokkaaleel moom yàlla mooy borom nguur lahul mulku wal hamdu mooy ki yeeyu ñu sant ko te yàlla ki mën lépp la tëlewul dara nee na mooy ñaan bi xam kàddu tawhid benn aussi bésu ñaan soxla la Sufyaan Sawri daana am soxla denc ko ci at mi denc ko ba Arafat ñëw dina ma ñaan ko yàlla su ma ko ñaanee yàlla dina ma won li ma ko ci ñaan wala mu won ma ci lu bari moo tax bésu ñaan la tey bu la yàlla defoon bésu Arafat fekk la Màkka di nga gis ku ñaan ba nga fàtte yow ne yow ñaanoo da ngay jàpp ne man ñaanuma gis waa joo xam day ñaan mel ni day wax ak yàlla fii en direct mel dafa jàkkaarloog moom da ngay gis ci nationalité yi asiatique yeeg ñeneen da ngay gis kuy ñaan façon ñaan yoo xam ne yow li nga doon ñaan da nga koy xeeb da ngaa man ñaanuma da ngay dem commencé waat ne xaaral ma ñaan parce que kii mooy ñaan da gis kuy ñaan nga xam ne kii moom mi ngi ñaan yow ñaano woon mais kii mooy ñaan bu ko defee nga ne xaaral ma tàmbali waat door a ñaan parce que kii moomay woon naka la ñuy ñaan da gis kuy ñaan yëg ne kii moom mi ngi di soxlaam di làkk di wax def ay sëgg ci suuf jógaat toog jógaat def ay nangam nga yëg ne kii tàllal loxo yi tàngooru naaj bi ci bésu Arafat ak métit bi du ko yëg da gis kuy ñaan ba affaire am ba taraxlaay gi daanu gaa yi jël ko tegalaat ko yëgul ne daanu na loolu li muy tekki mooy teewlu bés bi teewlu màggaayu bërëbu Arafat bi teewlu màggaayu borom bi ngay ñaan waaye xol bi dafa wékku ci li muy ñaan te du ko yitteel te yonent bi dafa ne inna allaha la yaqbalu du'a min qalbi rajulin ghafil yàlla du nangu ñaan bu bàyyeekoo ci xol boo xam ne waa ji li muy ñaan day ñaan nii mais xol bi sérieux ci day ñaan nii rek mais xol bi sax demul li muy ñaan naa ñaan pour ñaan mais est-ce que yàlla dina ko nangu ñaan bi da nga ciy sérieux ku sérieux ci ñaan boo ko xoolee xam ne daf ci sérieux loolu moo tax nit ki war a bàyyi xel situation boobu noonu ci li nga xam ne mooy bésu Arafat bi bu baax waaw kon bésu ñaan boobu la mooy laa ilaaha illallaah wallaahu shariika lahu mulku hamdu ala kulli shay'in qadiir mu wax ko waaye waxuñu ko ci aussi ban nombre la ciy wax day wax ba sonn bàyyi dama koy tënkal sama bopp non man 100 fois laay wax kat ma la tënk ci 100 yonent bi waxul 100 waxul 200 waxal ba sonn bàyyi ñaan bi beneen bi mooy ñaan ci say soxla waaw. daal suñu déggee daal maanaam bésu Arafa bésu nangu ñaan la daal. bésu nangu ñaan la. lu tax mooy jamono ju sell jamono ju baax ak jamono ju sell ak bërëb bu sell dañ fay nangu ñaan te Arafat dafa nekk bërëb bu sell moo ñu taxaw Arafat nekk jamono ju sell pour ñu ajiwul Màkka jour bi ci boppam jour bu barkeel la waaw. aywa macha allah sa loolu am na solo leer na saa nga baal ma dinañ dellu ginnaaw sànq wax ngeen ne maanaam ki nga xamante ne woor na bésu Arafa
yàlla subhanahu wa taala da koy jéggal bàkkaaru ñaari at at buy wees ak at bi nga xamante moom la ñuy dëgmal léegi loolu mënoon laajte ndax ki nga xamante ne moom ndax loolu bàkkaar yu mag yi daf ciy dugg ak bàkkaar yi nga xamante ne tamit moom moo dox digganteem ak nit ñi naam saa boo déggee ne ku def nangam yàlla jéggale say bàkkaar ci xadis yooyu nga xam dafa ñëw di wax mukaffiratu zunub borom xam yëpp nee nañu saxaa'ir yi la bàkkaar yi ndaw yi la donte am na xilaaf bu ndaw nag am na ñoo xam dañoo gis ne bàkkaar yëpp lay dindi loolu Ibn al-Qayyim wax na ci lu yaatoo yaatu ci Zaadul Ma'aad am na ñoo xam dañoo gis ne bàkkaar yëpp lay dindi am ñoo xam dañoo gis ne bàkkaar yu mag yi du ko dindi bàkkaar yu mag yi laa budda min taw foog nit ki tuub beneen bàkkaar yi dox diggante nit ki ak moromu nitam dugg ci yooyu foog nga dem ci ki nga tooñ mu jéggal la ko mu yàlla door la koo jéggal parce que lu yooyu yoonu yàlla nekku ci yàgg keneen la yàgg sa moromu jaam la macha allah am na solo léegi oustaz li ngeen wax ci ay ngëneel yi nga xamante ne am na ci bésu arafa ak li muy màgg yëpp naka la jullit bi nga xamante ne moom fekkee na bésu arafa naka yan jaamu yàlla la mën a màng ci bés bi mu bañ a nekk ci ay yoo xamante ne daf koy tardel yoo xamante ne du ko jëmale kanam loo xam ne daf koy dox diggante ak jàmbur subhanahu wa taala yan xeetu jaamu yàlla la mën a feesale bésam ci bésu arafa boobu xamante ne kat dina bañ a perte temps ci leen loo xamante ne daal neexul borom subhanahu wa taala waaw bésu arafa mooy yiñ ci wax sànq bésu arafa yiñ ciy def mooy woor ci ajuwul màkk mooy jaamu yàlla bi njëkk woor ñaareel bi mooy def duwaawu arafa mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa lahu hamdu ala kulli shay'in qadir ñetteel bi mooy mu ñaan ci li nga xam ni moom mooy soxlaam ci bés bi soxla mi am mu ñaan ko ci ànd ak respecté tegginu ñaan mooy booy ñaan doo ñëw rek ñaan da ngay tagg yàlla julli ci yonent bi soxla bi nga wax ko ñetti yoon loolu mooy sunna li ngay ñaan yàlla foog nga répété ko ñetti yoon su bëgg yàlla nangu ko sooy jeexal nga tëjewaat ko julli ci yonent bi loolu mooy aadabu du'a doo ñëw rek ñaan mais da ngay tagg yàlla julli ci yonent bi soxla bi nga wax ko ñetti yoon loolu lañ sunnaal julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu salaam la neexee su ko defee loolu mooy teggini su ko defee nit ki bàyyi xel loolu waaye amul leneen loo xam ne dañ koy jagleel leneen lu mu ci def nag baax na bu ci mënee saraxe baax na ngir jàpp ne bés bii su ma ci saraxee damaa bëgg tuyaaba yi gën a yokk mu bañ a jàpp ne Arafat dafa am saraxu boppam déedéet amul saraxu boppam loolu mu bàyyi ci xel waaye lu baax lu mu ci def rek suñu borom da koy nangu kon woor gi liñ ci gën a sopp def duwaawu arafa bi ak ñaan ci li nga xam ne moom mooy ay soxla yi daal bu ci dajee nit ki def na jaamu yàlla yi war waaye dañoo nekk jamono ju doy waar nit ki bañ a concentré wu nekk ci téléphone am di seetaan ay futilité topp ay information politique yu bëri ba li mu war a def ci zikri yi du ko def werante ci ay groupe ñu éviter yooyu wallahi bëriwul njëriñ ci jullit bi xol yu tàng dënd mer après wàccaat yooyu rek lay indi te comme bés bi benn yoon la ci at mi waaw nit ki da ci profité ngir yàlla mu wéet tuuti digganteem ak boromam wéet tuuti digganteem ak boppam pare pour jox boppam sunu borom ak jaamu yàlla ci bés bi am tuuti xalwa digganteem ak borom bi subhanahu wa taala i'tizal tuuti mënta ñàkk wàññi tuuti yenn yi digganteem ak boromam bés bi mu dundal ci ruuxam tuuti lu am solo la waaw. macha allah kon daal ki nga xamante ne daal fekk na bésu arafa mu góorgóorlu ci def ci ay jaamu yàlla bañ a topp yoo xamante ne ay caaxaan la wala yoo xamante ne daal du ko amal benn njëriñ daal. dañ nekk jamono joo xam ne yii këfaate dafa bëri moyen électronique yi am li muy këf ak li muy jël ci temps nit ñi dafa bëri da nga xaaral ma connecté wu am lu ma xool mu yóbbu la 4 heures 3 heures de temps nga nekkaat ci groupe di werante benn waay yónnee lien nga ne naa ko xool yi nga jékki-jékki ñu ne la Arafat jant bi sono nga bëgg a profité def ay affaire fekk xëju fi nag wax dëgg yàlla xëju fi loolu moo tax lu mat a bàyyi xel la mat a bàyyi xel la. naam lu koy lu mat a bàyyi xel la Oustaz ñu jàll ci bés bi nga xamante ne moom moo topp ci bésu arafa mooy bésu tabaski ñu bëggoon xam bésu tabaski boobu noonu lan mooy cosaan li fan la jóge ak yan leçon yoo xamante mën nañ kaa tiire ci bés ci li nga xamante moom bésu tabaski. waaw bésu tabaski mooy bésu fukkeelu fan ci weeru tabaski mooy fukkeelu fan ci weeru tabaski muy shahru dhil hijja fukkeelu fan bi moom lañu wax tabaski juróom-ñeenteel fan mooy Arafat juróom-ñetteel bi mooy yawmu tarwiya juróom-ñeenteel bi Arafat fukkeelu fan bi mooy bésu tabaski fukkeelu fan beeg benn ak ñaar ak ñett mooy ayyamu tashriq bésu tabaski boobu mooy yawmul hajjil akbar mooy yawmu nahr aussi kon tabaski sunnay sunu maam Ibrahim la sunu maam Ibrahim dafa dem ba nekk mag amul doom mu ñaan yàlla pour yàlla may ko doom yàlla may ko doom li wér mooy Ismaïl la yàlla bi mu mayee doom ji di dund ba commencé màgg commencé dox dem ak dikk mooy falammaa balagha ma'ahu as-sa'ya suñ borom ne ko léegi da nga koy faat da nga koy rey
maa digal nga rey sa doom loolu suñ borom bëggoon ci testé yonent lu tax mooy yonent bi xam ne ñi gën a métti nattu mooy yonent yi ña ca tege ci te yonent yi seen nattu day métti te nattu bi gën a métti boo jàngoon alxuraan ba mu jeex kenn nga gis yàlla ne ko teg ko nattu ne ko reyal sa doom mooy Ibrahim waxu ko Nuux waxu ko yonent yàlla Isa waxu ko yonent yàlla Moussa waxu ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam Ibrahim rek la ko wax Ibrahim résister preuve boobu résister ko nangul yàlla mbir mi yaa bunayya inni araa fil manaami anni azbahuka fanzur maazaa taraa damaa gis ci ay nelaw war laa faat lan nga ci gis mu ne ko yaa abati if'al maa tu'mar gis nga defal liñ la digal woo ko defal li nga gént parce que xam na ne géntu baayam yonent te géntu yonent wax yu la stajini insha allahu min as-sabirin di nga ma fekk ma doon ko muñ Ibrahim daa di nangu doom ji nangu Ibrahim mënoon naa nangu Ismaïl bañ mais Ibrahim nangu doom ji nangu moo tax borom bi wax ne ko falamma aslama wa tallahu lil jabin falamma aslama xoolal istislam lañ def jébbal seen bopp ndigalal yàlla yaay ji nangu doom ji nangu papa ji nangu seytaane jéem na ci nag ba sonn ñoom ñi nangu kon li ñuy njëkk a jàngee ci xissa bi mooy al istislaamu li awamirillah mooy jébbal sa bopp ndigalal yàlla jébbal sa bopp pour yàlla sante dara nga jébbal sa bopp beneen bi mooy as sabr al ibtila dañ ko ci jàng mooy nga nangoo muñ yàlla bu la tegee nat en tant que yonent mu ne la reyal sa doom nga nangu en tant que doom ji sa baay ne la yàlla daf maa digal ma rey la nga ne ko defal lim la digal kooku nangoo muñ la sabru la kon am na inqiyaat am na istislam am na taa waaye am na sabru al ibtila yëpp feeñ na ci xissa bi kon loolu dañ ko ci jàngat dañ ko ci jàng moo tax borom bi nee na ko natt la woon inna hada la huwa al bala al mubin bala mubin la ne ko nag wa kazalika najzil muhsinin ni yàlla ku rafetal nii lañ lay fayee kon balaa la woon Ibrahim nangu na balaa bi balaa mubin la léegi nag suñ borom lan la def mooy da doon test Ibrahim ndekete lan moo tax wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ru'ya la ko wax ne ko Ibrahim ñun ñoo la woo dëggal nga gént gi loolu rek lañ bëggoon pour xool ndax da ngay dëggal li la sant ji da nga koy def wala doo ko def dëggal nga ko kon doy na suñu borom daal di koy ne ko kon baax na lii nattu la woon ñun yàlla nii la ñuy fayee ko rafetal nii la ñuy fayee ko rafetal léegi nag suñu borom remplacer ko doom ji ko bu ko rayati daal di koy ne léegi fay naa la lii laa la fayee dama la doon nattu rek waaye bëgguma woon nga rey sa doom bu faree naa ko bi zibhin azim ay bi kabshin azim ñu daal di koy remplacer jotal ko li nga xam ne mooy ab reen di ab kuy boo xam ne bu mag la mu nekkoon histoire boo xam ne dañ ci jàngat déggal yàlla toppal ko nangu muñ waaye am istislam comme ni ko borom bi waxee wa ma kaana li muminin wala mumina iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim bu góor beeg bu jigéen bi ci ñi gëm yàlla ñi yellu ci ñoom bu yàlla dogoo ci ñoom am mbir ñu nekk ñoo xam ne am lu ñu tànn fala wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman istislam boobu mënul ñàkk yàlla li mu àttee foog nga nangu ko ci lim la wax àtte woo ko ba pare doo ci am benn chaîne da ngay istislam Ibrahim loolu def ci xissa bi ci loolu lañ ciy jàng mu nekk loo xam ne njàngat gu màgg la beneen bi dañuy yëg ne xéewal la te xéewal dañ ci sant suñu borom mooy yàlla mënoon naa def mu rey doom ji lu métti lay doon nattu boobu mënoon naa continuer kon yàlla remplacer ñu ko ndawal lu ñuy lekk kon kooku shukru ni'ma la te borom bi ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah lu ngeen am ci xéewal suñu borom la bàyyee ko yàlla subhanahu wa taala boo xoolee xéewal su la ko joxe dafa bëgg xéewal nga jëfandikoo ko ci sant dafa jël yonent yàlla Daawud jox ko weñ Daawud day laal weñ bu ko laalee nu mu ko rëddee weñ bi topp ko wa alanna lahul hadid la wax dañ ko nooyalal weñ gi day rëdd mu nekk palaat wala mu rëdd mu doon paaka wala jaasi wala mu rëdd mu nekk fetal wala mu rëdd mu doon benn kubéer wala mu rëdd mu nekk mbax na weñ nit ku sol ko dem xeexi wala barrage weñ yooyu nga xam ne bu ñu la dooree feres mu baara la mu ci defar ay jaaro di ci defar lu nekk moom Daawud yonent yàlla doomam mu yonent yàlla Suleymaan yàlla may ko armée picc armée jinne armée nit waaye yàlla def yonent yàlla Suleymaan su waree voyager ngelaw day tawoo ngelaw lu ñëw mu yëg ci ngelaw lu yóbbu ko distance boo xam ne ku ko doon voyager 1 mois ngay def mu def ko benn suba distance boo xam ne ku ko doon voyager 1 mois ngay def mu def ko benn ngoon wali Suleymaana riiha xuduwuhaa shahrun wa rawaawuhaa shahr léegi mu ne Daawud yaag Suleymaan yow weñ laa la may loo ci bëgg a def yow armée jinne laa la may armée picc armée nit ak ngelaw lu lay yóbbu i'malu ala Daawuda shukra Daawud yaag sa njaboot gi di Suleymaan jëf leen ci lu tax ngeen sant yàlla wa qalilum min ibadiya shakur sama jaam yu néew ñoo ci sant mais yéen bokk leen ci li ma leen defal yow weñ yi ma la yombalal nga mën cee liggéey lu la neex yow armée yi ma la may ak kattan ge ngelaw li lay yóbbu bu ko jëfandikoo ci imaginel suñu jamono ji ku yàlla mayoon nga da ngay laal weñ rek mu bëgg fii ngay taxaw ne gars yi moom mooy tuwul léegi nga xam weñ gis nga da nga naan nii weñ gi génnee ay paakaaki jaasi taxaw ñu topp leen fii
wala nga génne ay fetal ne topp leen fii wala nga defal ci léegi ay fusée wala ay nucléaire ne topp leen fii imaginel ku yoroon ngelaw lu la mën a yóbbu fii nga dem ak dikk wala nga yor armée picc armée jinne armée nit fii ngay taxaw menacé ko ay nit doo ci sant yàlla moo tax mu ne i'malu ala daawuda shukra da nga ciy jëf loo sant yàlla bu ko keneen amoon nag ba mu def ci leen moo tax yàlla bu la joxee xéewal mu jàppandal sant ci yàlla yàlla jox la xéewal goo xam ni nit lañ waroon a rey ñu rey gàtt suñu borom ne nañ ci sant suñu borom subhanahu wa taala moo tax gàtt gi ngay rey waratul nekk aada mais ibada la mu nekk puuk réew da ngay dugg koñ bi indi xar moo xam ne waa koñ bi yëpp dinañ xam ne sa xar ñëw na déedéet loolu day mel ni santatoo yàlla ci may gim la may nga am loo jëndee xar li nga jëndee xar ku la ko jàppandalal wërsëg bi ku la ko jàppandalal suñu borom ku la may wér-gu-yaram ak tal nga dem jëndi suñu borom waaw sant ko ci nga jënd xar boo amee ñoo jëndal nga jëndal leen boo amee koo sarax ndawal nga sarax ko boo amee koo xam ne boo toogee tibbal ko bool nga tibbal ko sant ci yàlla ko borom bi waxee fa kulu minha na ngeen ci lekk wa at'imu waaye na ngeen ci leel kan ngeen ci leel al ba'is al faqir ki ñàkk te nekk koo xam ne amul waxaat na feneen al qaani' wal mu'tar na ngeen ci jox mu lekk al qaani' mooy ki nga xam ne dafa ñàkk waaye du mooy al mutaafif waaye du yelwaan al mu'tar mooy ki nga xam ne mooy al faqir mooy ki nga xam ne amul dara kon du bésu puukarewu waaye bésu sant yàlla la bésu màggal yàlla la bésu am reconnaissance ci yàlla li mu defal suñu maam Ibrahima moo tax Ibrahima fi mu jaar yooyu yëpp nangu épreuve boobu moom rek nga dégg yàlla ne wattaxaza allahu Ibrahima xalila lan moo tax mooy Ibrahima li mu nangul yàlla rayal sa doom hésité wul waaye yàlla yow man damaa bàyyi ba magal di door a am doom ci moment bii nga naan mën naa ko rey est ce que mënoo woon xaar posé wul question yooyu dafa ñëw ci doom ne ko yàlla neen naa la rey doom ji na ko waa yàlla lu tax moom waxu la nga rey ay ginaar ak xar ak béy mu naan rey nit dafa nangu falammaa aslama wa tallahu lil jabin ñoom ñaar dañoo islam man Ibrahima yàlla ne wattaxaza allahu Ibrahima xalila waxaat ne wa iz ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama gis nga da koo ibtila Ibrahima nangu da koo natt Ibrahima nangu li nga xam ne mooy nattu gi nattu googu moo ko jural wattaxaza allahu Ibrahima xalila yàlla jël Ibrahima def ko xaritam wala yàlla bu la nattoo nga muñ ko boo génnee da ngay jege suñu borom Ibrahima loolu la jëlee ci nattu gi déedéet du puukarewu du aada jaamu yàlla la sant yàlla la reconnaissance mais tiire ci histoire suñu maam Ibrahima jébbal gi mu jébbal bopp nangu gi nangoo muñ gi épreuve bi génn ci suñu borom gën ko jël gën ko taf ci wetam gën koo jegeel boppam moom borom bi subhanahu wa taala ànd ak na yonante la kon ànd ak maanaam loolu dafay wuteeg comme ni ko nit ñu bëri di defee mooy di wut ab gàtt ngir puukarewu wala ngir wane maa fi ëppalee xar te comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee la yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla puukarewu taxu ko ci yittiwu ko soxlawul yàpp yi soxlawul deret yi soxlawul yax yi ragal yàlla ji la motivé ci li ngay def xam ne da nga ciy jaamu yàlla seet ci yàlla sant ci yàlla am ci ragal yàlla loolu rek moo ko ci yitteel man nit ñi war nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax aywa macha allah comme Oustaz fii ko waxtu bi mi ngi dem ñu jàll ci question yi xam naa ñu koy boole rek mooy tabaski lan mooy àtteem ci lislaam ak ana ci kan la tabaski war ak yan gàtt yi nga xamante ne wala yan condition yoo xamante ne faaw mu daje ci gàtt gi ngir mu mën a tabaski am na wute tuuti waaye li gën a dëgër mooy sunna mu akkada la mooy sunna bu ñu feddali la bu ñu wax sunna bu ñu feddali mooy soo ko mënee nga def ko soo ko mënul wàcc na la nga dégg benn waaye daan la yii man amaguma xar boo amul xar wàcc na la wala nga jëndi béy pourquoi nit ñi duñ jënd béy Sénégal mais ku nekk xar nga bëgg a gaare benn affaire bi concours la nit ñi rus nañoo wàccee béy maanaam rus nañoo tabaskee béy da ngay dem dëkk lislaam yi mag ay kilifa di tabaskee béy mais fi nit ñi rus nañoo tabaskee béy lu tax kan moo yàlla dafa wax ne ala ma razaqakum min bahimatil an'am ci li leen yàlla wërsëgal ci gàtt bahimatil an'am gëléem juróom-ñaar mën nañ ko bokk nag juróom-ñaar mën nañ ko bokk xar kenn du ko bokk amul cotisation xanaa nga manqué ma mottali la fi sabilillah mu nekk hadiya ma may la ko nga mottali béy aussi ci bahimatul an'am la bokk kon mën nañ ko tabaskee waaye fii xar rek lañ fixé wu te yàlla bahimatul an'am la wax kon loolu mooy lu njëkk li mooy gàtt la ñuy tabaskee gàtt gi ñuy tabaskee foog condition yi mat bu dee gëléem foog mu mat juróomi at bu dee nag foog mu mat ñaari at bu dee béy foog mu mat benn at bu dee xar foog mu mat juróom benn weer pour ñu mën ko tabaskee condition yi tax mu mat aussi mooy li ñëw ci hadisul Bara ibn Azib yonent bi dafa wax ne arbaatun la tajuzu fil adahi ñeent yu dagan ci beneen riwaaya bi dafa wax ne arbaatun la tujzi'u am na la tajuz am na la tujzi ñeent yu dagan bi ñeent yi du mat
ñeent yi du dagan ñu koy tabaske la tajuuzu beneen waaye bi arbaatun la tujzi'u ñeent yi du mat tabaski yan la al awra al baynu awruha mooy xar boo xam dafa patt ba patt bi feeñ al arja al baynu arjuha xar boo xam day soox ba soox bi feeñ beneen bi mooy mu ni al maridatu allati la tunqi mooy bi nga xam dafa feebar boo xam ni al maridatul bayinu maraduha feebar boo xam ne feebar bi dafa fës gémmiñ gaa ngi génnee fuurit wala bakkan di génnee deret wala muy génne ay sax wala biir di daw rek mu loof te taxaw ñeenteel mooy wal kasiratu allati la tunqi mooy xar moo xam ne rey mu dee reyul mu dee dafa yooy ba boo ko bàyyee ci gétti bu wéqoo da ngay daw jël paaka fekki ko parce que da ngay yaakaar ne mi ngi dee kon yow yaa ngi bàyyi xar bi waaye yaa ngi yaakaar ne xar mu du yow kon xam nga ne xar bi dafa feebar xar moom kenn mënu ko tabaski yii ma tudd nag mooy xadis bi bara bi mu tudd dafa tudd al adna lu ko gën a féete kaw baaxul bu nee xar moo xam ne benn bët bi dafa patt bu ñaari bët yi pattee baaxul bu nee xar ba xam tànk baa ngi sox benn tànk bu dee ñaari tànk yi ñett yi baaxul bu dee xar boo xam ne nee na dafa feebar kon xar muy sukuraat di waajo de taxut ñuy wax yooyu ñu bàyyi ci xel bu dee nag yeneen yi xar boo xam ne béjjën bee damm wala geen gi dafa dagg yooyu dañ ko sib su amul beneen xar mën nga ko tabaske ñu bàyyi xel aussi ne nit ki bu demee dara di jënd xar mu jënd xar boo xam ne patut sooxut mat na waaye mu ñëw ci kër gi am lu ko gaañ bët bi di nàcc wala am lu ko gaañ tànk bi di soox moom bi muy jënd xar mi matoon na xar moom da koy tabaske du ko parce que mënoo jël 150 bi jënd ko xar ñëwaat ci kër gi ñu ne xar mi bët bi dafa yàqu nga war a lijjantiwaat 150 ma lijjantiwaat xar charia waxu la lool su waa xar moom da nga koy tabaske su boobaa kon yi mooy condition yi nga xam ne bu dajee daal mën nañ ko loola mat na li nga xam ne mooy tabaski wallahu taala alam ki tabaski war mooy ki ko mën day nekk julit awalan muslim nekk baalix majeur nekk aussi koo xam ne xur day nekk gor nekk koo xam ne alqaadir ku ko mën la su boobaa kooku day tabaski kon moo xam góor la wala jigéen góor mën na tabaski jigéen mën na tabaski bu condition yooyu dajee koo xam ne daal amagul soxna sax mën na kay teguwul ci soxna de yaakaar déedéet teguwul ci soxna da nga nekk julit nekk majeur nga nekk gor nekk ku am kàttan xaadir koo xam ne mën nga ko macha allah sa am na solo léegi ñu jeexale ci ñaari laaj yi mooy yan sunna ak yan teggin yi nga xamante ne sopp nañ ko ci bésu tabaski ak yan mbir yi nga xamante ne sib nañ ko rawatina nag masalan comme ñu ko jàppee ay caaxaan yéen nga gis léegi wala yenn jeunes yoo xamante ne dañuy dem di lu ay appartement yu def seen mbir. waaw yi ñu sunnaal ci bésu tabaski la ci jiitu mooy bis bi bu nit ko xëyee mu bañ a lekk mu bàyyi ba julli ji ba ñëwaat bu ñëwee mu lekk comme ni ko daan def bu ñëwee lekk tàndarma wala mu lekk ci ndawal li ñeen dañ naan da ngay woor mais loolu mënul tudd woor wooru 2 heures de temps ci l'islam amul wala wooru 3 heures de temps yeewu woor 10 heures nga dog woor moom buñ ko waxee mooy jant bi fenk ba so loolu du woor mais imtina anil akli kese la bañ a lekk la waaye kenn du ko tuddee woor da ngay dégg naan damaa woor ba mu julli ji ba ñëw wooru 2 heures de temps fu mu am ci l'islam yow wooroo da ngaa bàyyi lekk ak naan rek parce que loolu sunna gi mooy doo lekk doo naan doo ndékki bokk wala sunna gi mooy bésu tabaski boo xëy doo ndékk mu dëgg bésu korité mais da ngay dégg ko naan damaa woor wala yow woor nga wooru 2 heures de temps moom amul ci l'islam waaye dañ naan la bul ndékki ba dem ñëwaat loolu sunna la rek mais du woor ñu woor lañ ko tuddee mais wooru 2 heures 3 heures de temps ci l'islam woor moom ba jant bi fenkee ba jant bi so la kon da ngay bàyyi lekk da ngay rek bañ a ndékki lañ la wax ba dem ñëwaat soo lekkoon naanoon dara nekku ci mais da ngaa bàyyi ab sunna rek buñ sunnaal boo xam ne dañ di ciy fay tuyaaba moom nga bàyyi da boo lekkoon naan dara newu ci mën ngaa xëy biir bi di kurkuri nga bëgg a jéema naa dem ba julli ñëwaat da wóorut te ma dem fa di miir wala nit ku nekk xam nga sa bopp kon soo mënee woor moo gën waaye boo yeewoo nekk situation nga yëg ne nga sunna boobu nga bàyyi ko waaye boo ko fekkee mën ngaa woor moo ëpp tuyaab mooy li gën parce que tuyaab buñ lay fay la kon mooy sunna bu njëkk beneen bi lubs ahsanu siyaab nga sol yére yi gën a rafet kon kenn waxul yére yu bees dañu gis koo xam ne sàcc yére jàmbur sàcc tiisi jàmbur sàcc dàll jàmbur pour am lu bees te kenn waxu la bés bi foog nga am lu bees dañ laa wax na rafet rek ahsanu siyaab yére yu baax na nekk yére yu présentable kon yére yu présentable yomb na ba day gis koo xam ne day lijjanti day leb xaalis leb yére leb dàll leb montre leb portable su bees dina ko leb ci bés bi léegi bés bi jàllee après rek muy lijjanti di xool appel ñu koy woo kan lay wuyu ku dul wuyu kan lay filtré rek ban mbedd lay jaar ak kum dul jaar ak buy jàdd kon di xool ndax am na kuy ñëw ku ñëwul fekk moo ko yen boppam tabaski du loolu léegi tey ñii moo xam ne ñu bëree bëri tey bu tabaski jàllee seen téléphone dañ koy fay génn daaw duñ génn il faut 1 mois après tabaski wala 2 semaines après tabaski la ñuy commencé génnaat am na ñoo xam ne bu tabaski ñëwee dañuy wut beneen numéro téléphone ba tabaski jàll numéro boobu la ñuy wuyoo loolu lu garaaw la coono boobu charia sant la kon parce que mbir mi jaamu yàlla la du pression sociale
xam nga tey li ngay gis ni ci dëkk bi romb marché yi fees dell kenn mënta jàll lu tax mooy bëgg yére bëgg dàll tabaski du yére ak dàll te kenn forcé wu la ko waaw soo ko mënee baax na soo ko mënul nga tekk à côté mais pression sociale bi ni ñuy dund wax dëgg yàlla lu raglu la léegi ku lay woo téléphone wala ñii di naan saa waay amaguma xar boo amul xar tabaski wàcc na la wala nga wuti béy lu simple la mais yéen goo xam ne nii ci naan la amaguma daal kan moo wax tabaski foog nga dal sol dàll yi bees ana dàll yi nga yore woon demal julli jee ko gis ku naan la man amaguma mbax ne ki naan la amaguma montre ki naan sama portable la ko war a changer léegi changer portable lan la jotee ak tabaski ngir yàlla portable bees lu mu jotee ak tabaski waaw am na lu gën a nekk farata moo tax nit ñi ñoo teg seen bopp lu ñu yàlla tegul moo tax mbiru diine bu ko yàlla santaane bu ñu demee ba ci biir métti mooy ñoo ci dugal lu ci bokkut mais ni ko yàlla santaane woon lu simple la alayhi salaatu salaam bi muy génn àdduna juróom-ñeenti soxna la fi bàyyi juróom-ñeenti soxna est-ce que mës ngeen a gis riwaaya xadis bu wax ne soxna bu nekk da koo gaaral xar Anas nee na yonent bi daxa bi kabshayni amlahayni aqranayni ñaari xar yu mag la tabaske xar yoo xam ni dañoo weex am lu ñuul mooy am la aqrani am ay béjjën nee na moo ko rendil boppam mu ne bii pour man la bii pour ku amul lu mu tabaskee sama xeet la ñaata xar la tabaskee ñaata soxna la amoon juróom-ñeent ñaata xar la tabaskee ñaar benn bi nee na pour kan la pour moom benn bi mu ne pour ku amul lu mu tabaskee sama xeet waaw loolu kon xanaa simple na li ko xam ne xar kër gële xar dafa war a dem de kër gële xar dafa war a dem de kër gële xar dafa war a dem soo ko mënee baax na kenn du la ko wax lu rafet la soxna su nekk nga wutal ko xar mais soo ko mënul nga def li nga mën yonent bi dafa amoon juróom-ñeenti soxna mais gisuñu fenn foo wax ne daan rayal ku ne xar parce que xar yi du pour soxna yi de waaye yow da ngay tabaski jaamu ci yàlla ànd ak sa njaboot yóbbaale leen moo tax dañuy wax ne kenn mooy tabaski yéene yóbbaale ñeneen ñi ñu am ci sawaabu al udhiya ñu am ci tuyaabay tabaski gi parce que moo leen yéene waaleel moo leen yóbbaaleel loolu bu ko nit ñi déggoon rek noppalu fitna gi ñuy dund nii kenn du ko dund wax dëgg yàlla tabaski fitna la ci réew mi càcc gi day bëri agression gi bëri lépp yi bëri bor yi bëri def loo mënul gi bëri waaw góor gi jomb ñaaw gi bu jàllee nga ne ci ay jafe-jafe changer pis dootoo génn yenn heure yi booy jël koñ bi mbedd mi boo nee ni da nga yóordu ba xool kan moo fi nekk ku fi nekkul nga door avancé loolu fitna googu ku la ko teg yaa ko teg sa bopp mais dina tegu la ko. macha allah léegi mbir yi nga xamante ne dañ kaa sib ci bésu tabaski. waaw li nga xam ne daal sib nañ ko ci bésu tabaski buñ koy wax wala ñu ne sax dañ koy araamal wax dëgg yàlla bésu sant yàlla la du bésu mooy yàlla kon ku ci nekk di bés bu ñu sant yàlla di fàttali ko sunna sunu maam Ibrahim yow nga ci mooy yàlla di ci caaxaan wax dëgg yàlla xamoo lu xew xamoo lu xew mais xamoo dayo bés bi xamoo dayo tabaski dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko waroon tudd sa tudduñu ko mooy bésu mbégte la bésu iid la bésu feet la Anas nee na bi Yonent bi ñëwee Madina fekk waa Madina amoon ñaari bés yu ñu doon fo moo leen bés yi lan la mu ne ko ñu ne leen bés yi dañ ko doon feetu ci jaahiliya moo leen qad abdala Allahu lakuma xayran minhuma yàlla sa remplacé na leen lu ko gën ñu ne ko lan la mu ne yawmul fitri wa yawmul adha bésu korite ak bésu tabaski kon bésu feet la feet dañ ciy lekk naan ci bég ci nga xam ne boo xam buñ koy sarxaasa yenn foo xam fiqi dañ naan sa kanam dafa war a ubbeeku waroo ñàngal waroo tëj sa kanam mel ni ku tiis wala ku ne ci dëj war a naqarlu fu ñaaral kanam gi ubbi ko nga bég ñu wan ne bésu feet la loolu lañ ci bëgg loolu rek lañ ci bëgg jaam bi daal di koy def bàyyi ko xel bu baax a baax mooy yëg ne fan yi fa ñu tudd yàlla la fa ñu takbir la allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah akbar allahu akbar wala alhamdu allahu akbar kabira ba mu jeex muy bésu arafat du bésu tabaski bi waaye ñu yëg ne bésu bégal njaboot gi la bésu dimbali way ñàkk yi la bañ leen a fàtte al ba'is al faqir ñoom it bool leen ci bés bi kon du bésu fo du bésu caaxaan du bésu mooy yàlla du bésu ay góor ak ay jigéen di jaxasoo du bésu def bàkkaar loolu ku koy def mooy da ngaa xamul lu xew lan la yaa ngi ci danger bu mag a mag a mag parce que jamono bu màgg boo ci defee lu baax day gën a màgg mais boo ci defee lu bon day gën a garaaw te bés yi daa am ñoom dañuy profité pour def ci lu bon loolu lu garaaw la bés yi yow da ngaa war a profité def ci lu baax nga def contraire bi mooy da ngaa ne ci alkande moo tax borom xam-xam ne boo gisee weeru koor nit ñi sa war a def lu baax mooy dañuy tënk seytaane yi mais bu dee fukki fanu zilhijja kenn tënkul seytaane yow saa bi kenn tënkul seytaane dafa ñu barkeel la mais seytaane kenn tënku ko moo tax def ci bàkkaar day yomb mu teg fukki fanu weeru koor yi mujj ak weeru koor ci boppam wallahu taala adam macha allah oustaz am na solo xam naa rek sànq ba ngeen di leeral mooy sunna yi nga xamante ne sopp nañ ko da ngeen a fàtte leeral mooy ki nga xamante ne mi ngi dem julli ji sopp nañ ci moom ngir mu dox. waaw dama doon tënk rek jotuma tudd yëpp sopp nañ nit ki yoon bi muy jël buy dëppaat mu jël beneen yoon comme ni mu ñëwee ci xadisu Jaabir
yonent bi asalaam loolu sunna yi nga xam ne defoon la sopp nañ ci aussi mu dox loolu nag place bi sori bu fekkee ne nar naa dem mën naa tardé wala dox gi mën naa métti su boobaa laa bas dagan na dañuy wax li gën mooy dox mais dagan na aussi jël moyen de transport su boobaa loolu aussi dagan na bokk na ci liñ sopp mooy nit ki mu sangu farata ci bés bi al ixtisaal bokk na ci sopp nañ ko ci bés bi ci sunna yi la mu sangu farata su ko mënee moo gën su ko mënul nag mu door a jàpp mais sangu bi mooy mu gën a nekk sunna ci bés boobu bokk na ci li nga xam ne li ñuy sunnaal ci bés bi la. macha allah kon xam naa lii moo nekkoon li ñu waroon waxtaane sa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak sa kàddu gu mujj. waaw tàggatoo bi de mooy ñu ngi ñaan suñu borom ci bés yu màgg yi yàlla bañ ñoo xañ yiw yi yàlla bañ ñoo xañ bisu màggaayu bésu arafaat biñ nekk yàlla yombalal tabaski gi nit ñi bañ koo yenu kenn ku nekk def ci lu mën boobu tabaski jàlle doo nekk ci fitna war a fay ay bor wala di làqatu ay wala di leen daw wala ne ci ay jafe-jafe wala ñooy toroxal ci sa kanamu njaboot loolu lépp na ko nit ki moytu te xam ne bésu jaamu yàlla bésu sant yàlla te jaamu yàlla gi yàlla dañ laa sant mu nekk sunna mu akkada soo ko mënee nga def ko soo ko mënul wàcc na wala nga xool toll ak say moyen yal na yàlla yombalal ñëpp yàlla def tawfiq yàlla xiir ñu ci boppam ñu bañ a fàtte li nga xam ne mooy azkar yi ci am ak takbiraat yi nga xam ne moom lañ ciy def ba keroog ay jant bi di soo ci li nga xam ne mooy axiru ayaami tashriq loolu ñu bàyyi ci xel bu baax ba si màgg la ba si tudd yàlla la wala tukabirullah ala ma hadakum la ko yàlla wax ci ngeen kàbbar di tudd yàlla ci lim leen jubal waaye ñu tudd yàlla fii ayaamin maalumaat la wax ayaam maalumaat Ibn Abbas nee na mooy ayaam yi nii nga xam dañ ci war tudd yàlla wa yaskuru smallahi fii ayaamin maalumaat dañ ci yàlla defal tawfiq. comme ça jazakumullahu xeyran yàlla na borom bi fayal ñu sàmm leen bu baax di wax ne mbokk yi li moo nekkoon émission bi di ñaan borom subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp lépp luñ fi wax ñaan borom subhanahu wa taala mu may ñu jafe ko lu ko yomb la moom borom subhanahu wa taala kon mbokk yi li moo nekkoon émission bi hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillah ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel ngeen jàpp ci ñu am ko waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75%. tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko léegi moom la ñuy def en direct ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu moyens yu muy laaj gën a bari ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo ndax fu ñu toll di gën a dëgër waaye itam mën a jot yeneen bébét yi nekk ci sunu kanam ni dégg diine nekkee ndakaaru di couvrir programme yu baree bari ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu buntu yiw bi képp koo xam ne bëgg na cee jàpp mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38 nga mën ko yónnee ci Western Union Ria Wave wala Orange Money